benn waay mi ngi nii bu ñàkkoon respect trop ci jigéen ñi nekk waay bu dëgër bopp koo xamante si nii ku bëri woon doole la ba tax mu sukkandiku woon ci dooleem ba lépp lu masaana bëgg ci diggéen dëkk ñi mu ko daan am waaye tamit daan leen forcé daan leen def yu ñaaw a ñaaw yu bon yoo xamante si nii sax bëgguma kaa tudd. kon mbokk yi dama leen indil benn histoire bu am solo bala ñoo tàmbale maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné aussi tamit ngeen di sem vidéo bi semal vidéo bi semal vidéo bi parce que loolu day tax YouTube xam ne am na solo mu gën kaa mën a partagé bismillah. ci jamono bu yàgg ci benn village bu bëri woon jigéen trop dafa am benn waay bu fa nekkoon bu ñuy wax Soogi nekkoon benn grand bu bëri woon doole yoroon yaram bu muskil amoon doole trop mënoon a nappaate waaye tamit ñàkkoon respect ci jigéen ñi ba tax na jigéen dëkk bi yëpp xamoon ngir ak réewam ràññeek gum ràññe woon ci réewam ak din siif jigéen ñi daan leen njaaloo di leen agressé daan leen def lépp lu ko neex maanaam moom jigéeni dëkk bi lu mu leen defal rek moom la neex waaye bu jigéen dëkk bi daan dem tool daf leen daan kar daan leen def naka sudul noonu waaye tamit mu nekkoon nit ku réew nekkoon ci dëkk bi jigéen dëkk bi yëpp xam ko mu réewoon paa yi dëkk bi daan ko waxtaanee ñëpp daan ko waxtaanee waaye moom ñemewuñ ko woon parce que dafa amoon doole trop moo taxit moom nag mu sukkandikoon ci dooleem jooju ba lépp lu masaana bëgg ci dëkk ba rek dooleem la daan sukkandikoo jigéen dëkk bi respecté woon ko waaye ci biir dëkk boobu dafa amoon benn jigéen bu ñuy wax Layla nekkoon benn jigéen gu baax ku rafet ku téewoon boppam koo xamante si nii bokkul woon ak yeneen jigéenu dëkk bi ci noonu ki nga xamante si nii mooy Soogi daan nekk ci dëkk bi ba jigéen ñi daan dem tool mu leen daan kar daan leen wax yi bon daan leen def lu ñaaw lu nekk mu ko daan def waaye loolu mu daan def yëpp boolew si Layla ab suur gang bi nga xamante si nii moom la Soogi di ànd daal di koy wax ne ko waaye yow Soogi gis nañ ne day jigéen dëkk bi ñoom ñëpp ngay cokkaas di leen wax lu nekk di leen def lu nekk waaye kii ni di Layla day gis nañ ni waxoo si moom dara lu nekk lan moo tax yow maanaam say mbir daal jublu ko ci noonu Soogi comme que moom dafa doon nit koo xamante ni li muy bañ mooy ñi ma woo diw Soogi daan ni leen kooku day xam ngeen ne sama xel moo nekkutoon ci moom waaye jigéenu dëkk bi day amul kenn ku ma cee ragal wala ma koy lijjanti daan ne ba ngeen bëggee mën naa dem léegi def ko comme ni may def jigéen ñëpp ci noonu ñi nga xamante ni ñooy waa gangam daan ne ko yow da ngay wax rek waaye loolu ñi ma woo ko Soogi daan ne yéen amul problème xam naa ni may def ak yéen ci noonu Soogi daal di bàyyi benn suur bàyyi ba kii ni di Layla di dem tool mu daal di koy kar waa gangam bi di làqatu di leen seetaan ba xam Soogi nan lay def ak moom ci noonu mu daal di ñëw ci moom daan di ko waa yow Layla daal di ñëw ba mu ñëwee ci sens yi rek li mu njëkk a def mooy dafa jël loxoom daal di koy teg ci sikkinu Layla bi ci noonu Layla daal di àndale loxoom mu nekk waa yow xanaa da nga dof yow est-ce que xam nga ma man mi nga xamante ne dëkk bi maa fi ëpp doole te lu ma neex laay def jigéeni dëkk bi du ma leen jaar lu yoon lu ma bëgg si ñoom dama koy am ngir sama doole ngir na ñoom liñ bëgg maa leen koy defal yow ma lay teg loxo ngay bañ yow lan la lu xew ci noonu ki nga xam ne si mooy Layla ne ko man day séef ñàkk fulla yooyu nekkuma si bokkuma ak jigéenu dëkk bi doonte jigéen lañ may jigéen ma bokk ak ñoom benn famille waaye man ak ñoom suñu jukki bokkuñ man damaa sàmm samay valeur te ñoom sàmmuñ seen valeur ci noonu ki nii du Soogi daal di jékki-jékki rek daal di xàqataay ci kaw daan ne ko waa yow moom xoromu nga di yow daf mel ni da nga maa xamul de man jigéen ñi ñu d'accord ak ñu d'accord lijjantiwuma loolu man li ma neex rek man moom laay def ci noonu kii nii di Soogi loolu la wax kii di Layla waaye Layla daal di noppi tontoo ko ci noonu Soogi di wax wax ji jëm kaw jëm suuf waaye Layla daal di noppi rek di déglu Soogi waxul dara ci noonu Soogi comme que mi ngi wax Layla tontu ko Soogi daal di gën a mer daal di koy yooxu ne ko yow laay waxal laax da nga maa mënta tontu ba tey maa ngi wax waaye tamit nga noppi rek te bu ma la tegee loxo ngay àndal sama loxo bi ne ko na mujj tey na njëkk tey Layla daan ne ko yow daal nii rek nga fi bëgg a nekkee jigéen dëkk bi ku rafet wala koo gis ñu naan kenn mënu kaa kiir nga dem jël ko séq ak moom def ko lu ñaaw ba ay parents mer ci moom nga daal di koy bàyyi ne ko yow daal nii nga fi nekkee tey jigéen ñi di def lu ñaaw di wax lu ñaaw respecté woo kenn ne ko li ngay def nii xanaa tegewut ci yoon xanaa xamoo ne li ngay def nii yàlla bëgg ko yonente bëgg ko ci noonu Soogi ne ko man damaa lijjanti ay yàlla ak yonente bi ne ko man damaa nekk sën toolu sama digg doole mënoo maa wax dara lu may dugg ci noonu kii nii di Layla daal di siggi daal ne ko yow de li ngay def jigéen dëkk bii nii ku nekk nga koy téye di violer di leen yóbbaar lu nekk nga koy def ñoom est-ce que loolu bëggoon nga ku ko def si xay ci noonu kii di Soogi daal di jëkk daal di mer ne ko waxal sa wax te bul ci tudd sama yaay laa la wax sama yaay ceexanul woon taxawaalu woon nangam ci noonu Layla ne ko jigéen dëkk bi tamit taxawaalu wuñ de dañuy dem tool nga leen kar di leen def lu ñaaw ci noonu Layla daal di koy wax daal ne ko yow de ba nga juddoo dangaa fekk sa yaay doon nit ku baax kenn daaw ko sikku ci dara mu jur la fa mu la war a juree ci noonu ki nga xamante si nii moo di Soogi daal di wax Layla daan ne ko loolu nga wax sama yaay yi dëgg la moom day jur na ma fa mu war a juree te daawul caaxaan ci noonu Layla daan ne ko waa dëkk bi tamit seen jigéen ñii day seeni papa ak seeni yaay jur nañ leen fañ leen war a juree mais lan moo tax bu ëllëgee bu leen kenn takkee waa dëkk bi di xeeb jigéen ñooñu noonu
parce que yow yaa ko def ñoom yow yaa leen violé yaa leen daan def nangam ak nangam li tax ñu leen xeeb yow yaa ko def ñoom daan ne ko lii ngay def jigéen dëkk bi ba tax bu ëllëgee ñu leen xeeb yow de buñ ko defoon sa yaay bu màggee danañ la xeeb te waa dëkk bi nekkewuñ fi noonu moo tax defuñu ko loolu sa yaay ba yow mi kenn xeebu la ci noonu Layla daal di koy wax loolu Soogi daal di sëgg daal di xaw a rus Layla daal di ko newaat daan ne ko bu doon ni ngay def jigéen ñi ni noonu lañ defoon sa yaay kon de boo juddoo da nga fekk sa yaay jur la ci naka sudul noonu waaye def laa jur jàmm lan moo tee nga bàyyi jigéen ñi ci jàmm parce que yow jigéen ñi boo leen defee li nga leen def ñoom dañ leen koy xoolee ba mën nañ leen bañ a takk te yow teewul mën ngaa dem takk si keneen kenn du la ko xoolee ne ko pourtant comme que defuñ ko sa yaay war nga kaa mën a bañ a def yaay jàmbur ci noonu kii nii di Soogi daal di mer trop daal di jékki-jékki rek daal di koy wan ginnaaw daal di dem waaye gannaaw bi nga xamante si nii kii nii di Soogi jógee na ci Layla daal di dem gaa yi mi daal di koy wax ne ko yow daal tey jii daal jëlee woo fa nga demoon benn ndam dangaa yëgg xale bi nga war kaa def li nga koy def war kaa jël wàcc ko def ko comme ni nga daan def boo yëpp waaye dangaa yëgg xale bi daal téela di la waar mel ne oustaz boobu noonu ci noonu Soogi daal di mer trop waaye ki nga xamante si nii moo di Layla bu mu jógee foofu noonu mu daal di dem ci ki nga xamante si nii mooy kii àtte ci dëkk ba mu yeggee mu daal di koy expliquer li xew daan ne ko ki nga xamante si ni moo di Soogi daal li mu nekkee ci dëkk bi mooy tey jigéen ñi di leen def lu bon di leen violer te yëpp jigéen ñi daal lan moo tax nanguñ kaa wax seeni parents parce que Soogi daf leen menace daf leen wax ne bu ngeen ko waxee seen waajur rek danaa leen rey parce que dafa doonoon benn waay bu amoon doole trop moo taxoon jigéen ñi daal di koy ragaloon ba nanguñ woon wax ci noonu ki nga xamante si ni moo di Layla daal di expliquer imam wax ko lépp li nga xamante si ni moo xewoon ci dëkk bi daal di koy wax sax daal ne ko man Soogi sa démb karoon na ma bëggoon maa def lu ñaaw waaye dama kaa wax ay kàddu yoo xam ne moo taxoon mu rus ba mujj ma def dara waaye daal lii ma la wax ni moom la nekkee ci dëkk bi ci noonu kii di imam daal di woo ki nga xamante si ni mooy Soogi daal di koy teg ci mbooloo mi ne ko yow dégg naa yaa def nangam ak nangam ci noonu ki nga xamante si ni mooy Soogi daal di jël rek daal di jël micro bi ci kanamu ñëpp daal ne imam kii nii di Layla daf may susal nangam ak nangam ci noonu Layla daal di woo jigéen ñi mu ko mas def yëpp daal ne seedi leen waaye jigéen ñi ba ñëwee dañoo ragal ki nga xamante si ni moo di Soogi ba nangu ñoo wax dëgg ñoom ñëpp daal di wax daal ne kii di Layla moo waxul dëgg te ñoom day li leen kii nii di Soogi def neexu leen waaye bëggoon nañoo wax dëgg ki nga xamante si moo di imam waaye ragal gu ñu ragaloon Soogi moo taxoon waxuñu woon dëgg ci noonu Layla daal di am lu ko met trop daal di dem waaye daal ci la am benn suur Layla di dem tool kii nii di Soogi daal di mer comme que keroog xale bi dafa maa humilier woon tey jii daal naa ko karaat bu ko defee daal di koy wan sama bopp daal di koy jaay doole siif ko par la force ci noonu kii nii di Layla ba muy dem fekk imam mi ngi ko doon yërnu imam ba mu ko yërnu gis ne Soogi dafa ñëw di ko jaayo doole ngir bëkkaa siif ci noonu imam daal di génn daan ne ko ah yow lii ngay def gis naa la nangam ak nangam kon daal keroog jigéen ñi daal dañ laa ragaloon moo tax waxuñu dëgg daan ne ko yow daal danañ xool nan lañ def ak yow benn nga génn dëkk bi benn nga def nangam ak nangam ci noonu imam ci la wootee ab réunion ci noonu gars yi daal di jël décision daal ne kii nii di Soogi day dañu koy dàq mu daal di génn dëkk bi ci noonu Soogi daal ne man day mënoo leen maa dàq dëkk bi parce que dëkk bi sama dëkku maam la waaye waa dëkk bi yëpp daal di maasee noonu ne ko nag da nga génn wala ñu daal di lay rey ci noonu Soogi daal di d'accord nangoo génn dëkk bi ci noonu ñoom ñu daal ne ko ñun duñu la dàq définitivement waaye dañu la yebal ci sa dëkk maam yi boo fa yeggee nga daal dem fa daal di bay di liggéey borom xam-xam yooyu dana la yar bu ko defee boo demee ba jub da nga mën a ñëwaat ci dëkk bi waaye li fekk yaa ngi violé nit ñi di def yii ngay def si dëkk bi daal dootoo fi mën a toog ci noonu ci lañ ko génnee dëkk bi ci noonu ci lañ ko génnee dëkk bi ngir Layla jëf ji nga xam ne ni moom la def ngir dem ba mu ko boolee wax li mu nekkee woon ci dëkk bi gannaaw ba ci imaam amee firnde ci lañ ko génne yóbbu ko si dëkk maama yi mu nekk foofu di bay di liggéey suur ba mu njëkkee Isra dañ kaa yóbbu ci imaamu dëkk ba maanaam dëkk bees bi ko gaa yi dàq ba mu dem fa daa yegg rek gaa yi yóbbu ko ci imaam ci noonu ba mu toogee imaam ne ko loolu nekkee woon ci dëkk ba mu daan ni man day dama daan jaay doole jigéen ñi daan leen violé daan def nangam ak nangam yu ñaaw nangam ci noonu imaam daan ne ko yow mën ngaa bàyyi njaaloo est-ce que mu daan ne ko déedéet man mënoo ko bàyyi parce que loolu dafa neex nangam ak nangam imaam daan ne ko gëraawul amul problème mënoo kaa bàyyi mais danaa laaj ñetti question muy njaalu gi nga def est-ce que bëgg nga ku ko def ak sa yaay maanaam ni ngay def jigéen ñi di leen siif est-ce que bëgg nga ku ko def sa yaay ci noonu Soogi ne ko déedéet man bëgguma loolu mu daan ne ko sa rakk jigéen bëgg nga ku ko def mu ne déedéet bëgguma loolu ci noonu imaam daan ne ko bëgg nga ku ko def sa bàjjan ci noonu Soogi daan ne ko déedéet ñett yi nga wax yëpp bëgguma kenn ku leen ko def ci noonu imaam ne ko lan moo tax nga koy def rakk jàmbur ci noonu Soogi daal di jékki-jékki rek sëgg di jooy daan ne kon li ma nekkoon day nekkul woon lu baax amoon doole ji ma amoon ci noonu Soogi daal di sëgg di jooy daal di wax imaam ne ko man day li ma nekkoon kon xam naa ne du lu baax ci noonu imaam ne ko waaw du lu baax kay parce que bu nekkoon lu baax da nga bëgg ko def sa yaay ak sa rak ak sa bàjjen waaye comme que bëggoo ko leen ko def xam nga ne lii du lu baax ci noonu Soogi daal di rus daal di sëgg daal di tàmbalee rëccu waaye tamit gannaaw loolu imaam bi di ko yar di ko jàngal diine ci noonu Soogi nekk ci dëkk ba di bàyyi di ko ne waaye tamit imaam bi di ko yaraale ba mu xëy benn suur daal di ñëw daan ne ko waaye imaam ndax man li ma def si lu bon jigéen ñi ma daan topp daan leen nax di lekk seen xaalis daan boole juróomi jigéen ku nekk ma naan ko yow laa bëgg te bëgg ma ko est-ce que loolu yàlla dana ma ko jéggal ci noonu imaam ne ko waaw
yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na bu ngeen tuubee rek ma jéggal leen parce que yàlla nee na yéen ñi nga xamante ne yéen a ma gëm laa taqnatu min rahmatillahi bu leen masataaye ci yërmande yàlla ci noonu ki nga xamante ne moo di soogi ci la ko imaam waxee loolu ci noonu soogi daal di dem jàpp ba seet wicc daal di tuub heure bu jullee ba pare wax astaghfirullah 10 fois ba dem ba yàlla suñu borom subhanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram soogi daal dem mujjee doon nit koo xamante ne ku sensé la doon nit ku baax a baax a baax ci noonu soogi ba mu sensé imaam daal di woote ci dëkk ba wax daal ne soogi sensé na mën naa ñibbisiwaat ci noonu soogi ci la ñëw waaye ba muy ñëw si dëkk bi ci yoon wi mu daal di gis benn guy soogi daal di fay toog di jooy di regretter mbir yi nga xamante ne nii moom la defoon ci adduna bi mu daan jooy yu méttee sax ci noonu muy jooy naan lan moo tax ma defoon lii yàlla jéggal na ma daan ne tuub naa gannaaw yi ma doon def yëpp waaye waa dëkk bi liñ ma daan xoolee day du masa dañ ci man ci noonu mu daal dugg si biir dëkk bi ba mu duggee fekk imam ba joxoon na leetar waa dëkk ba wax leen ne soogi tuub na ci noonu waa dëkk bi daal ba soogi ñëwee ñoom ñëpp ñu daal di koy jël daal di koy ndokkeel ne ko yëg nañ ne sens nga baax a baax la nga nekkoon ay caaxale ci noonu soogi daan ne leen la ma daan def yëpp day damaa utiliser woon sama doole ci noonu ba mu ñëwee ci dëkk ba waa dëkk ba daal di kontaan ngir sens gi nga xamante ne moom la sensé waaye tamit jigéen ña fekkoon waa dëkk ba yaroon nañ leen daan leen yeddi ba jigéen ñëpp rëccu lañ defoon ba tàmbali di muuru nekk ay jigéen ñu baax dëkk ba yëpp daal di mujjee doon dëkk bu jaar yoon ci noonu kii nii du soogi daal di jàpp benn suur daal dem seet Layla seen kër ci noonu ba mu ñëwee Layla daf kaa gis rek daal di reetaan ne ko soogi léegi dégg naa sensé nga nangam ak nangam ci noonu soogi daal di sëgg rus ne ko bàyyil yooyu noonu ngay fàttali ko ci noonu ki nga xamante si nii moo di soogi daal di wax Layla ne ko gannaaw yàlla ak ab yonenteem yow day bu ma sensé yow yaa tax parce que yaa ma boole ba nga ma boolee jàppoon naa ne da nga maa bëgguloon aw ay waaye gis naa ne boole gii nga ma boole day mbir la woon moo xamante si nii yàlla dogaloon ne mooy sensé sama dund ba faaw ci noonu kii nii Layla ni ko amul benn problème boole ga ma la boole nekkul dama laa bëggaloon lu ñaaw waaye bëggoon nga sensé sa jikko ji nga yoroon ak ni nga daan doxalee loolu rek moo taxoon ma daan lay boole ci noonu ki nga xam si moo di soogi ci la sëgg daal di jooy Layla ni ko noppil amul benn problème mu daal di xëy nekk sa dëkk ba doon nit ku baax ba dem ba xëy suba ñu may ko ki nga xamante ni moo di Layla nekk jigéen gi gënoon a baax si dëkk bi ñu daal di mariage histoire bi nag histoire bu am solo liñ ci mën a jàngatee lu bari la dañoo gis ne suñ jamono ji da ngay gis benn góor goo xam ne si wala benn jigéen goo xamante ni day boole ndoolu mat 5 far wala da ngay gis benn góor goo xam ne day jantal am alal wala mu am doole doon góor gu miskil topp jigéen ñi di viol di def lu nekk te loolu muy def loolu xamul ne nekkul benn mbir moo nekkul dara lu dul mbir moo xam ne si nii safara rek laf ko yóbbu képp koo xam ne si nii da nga bëgg a dem safara ci lu gaaw a gaaw mën ngaa topp jigéen ñi di njaaloo ak nga tey jigéen ñi di leen wax lu dul dëgg di booleendoo ay 5 far parce que yooyu yëpp ay jikko yu bon la yoo xam ne day yóbbu nit ki safara histoire bu am solo la te liñ ci mën a jàngatee lu bari la bul fàtte abonné te sem vidéo bi parce que histoire bii di ñëwaat moo nar a ëpp solo gën a neex jërë ngeen jëf